bulletin bii moom ngeen di voté ndax Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko dañoo ànd benn coalition boo xam ne pour renforcer seen ñaari doole looloo tax ñun ñi ay Pastef lañu Ousmane Sonko lañu mais ñoo ngi nii ci Abdoulaye Wade di ko campagnal kuy voté bulletin bii ngay voté muy Touba ku fiy voté ku voté bulletin Ousmane Sonko yàq nga vote bi te boobaa vote bi yow Macky Sall nga koy may kon bii la ñuy voté ñu Ousmane Sonko bokk ko ak Abdoulaye Wade ñoom ñaar ñooy bokk bii sama mbokki jigéen ñi nag yéen lu mas a taxaw rek da ngeen a taxaw mooy jigéen ñi ndeer yi lu ñëw taxaw jigéen dafa mas a am doole dafa mas a engagé ci xeex ndax jigéen ay dem marché jigéen ay nduggi jigéen a yor xale yi jigéen góor joxe rek la man mais xoolal sama mbokki jigéen li ñuy yokk ci marché bi xoolal suñu demee marché da ngay yor sa siwo di wër ba ngoon jot doo xam looy jënd doo xam looy ndugg kon nag bu ñu bëggee réew mi changé bu ñu bëggee dund bi yomb dañ fiy jëlee ensemble bi teg ensemble boo xam ne opposition bi ñoo koy moom loi bu ñëw ñu xam li ñuy voté ak liñ dul voté bu dee loi bu baax bu ñu jëriñ ñu voté ko bu dee loi bu bon bu ñu jëriñu ñu duñ ko voté loolu nag ngeen voté rek moo koy mën a joxe te Macky Sall dafa bëgg troisième mandat boo xam suñuy doom rek la nar a rey ndax xale yi déterminé nañu te xale yi jóg nañu xale yi taxaw nañu jeunesse africain éveillé nañu yeewu nañu kenn mënatu leen a delloo ci boobu jaam kon suñuy doom ñoo nar a dee kon voté bii fexe leen ba sanctionné Macky Sall ba troisième mandat bu ko dugalee duñ ko voteel mu abal ñu xool suñuy élection 2024 nuñ koy tëggee suñu dëkk am jàmm suñuy doom nekk ci jàmm ndax doomam bi ci dee doomu ministre bi ci dee kon ñun ñi nga xam ne ñun suñuy doom di dee te ñoo yor suñuy vote buñ leen voteel Macky Sall bu ko kenn voteel nañ leen ko sanctionné ci vote bii bon man boobu li may wax mooy séquestration bi am c'est-à-dire intimidation bi am séquestration bi am ak enlèvement bi am comme ni ko sëñ Ibrahima Gueye leer di waxee léegi ñun dañoo toppoon dossier force spéciale bi ñu naan leen les Black Panthers yu kenn xamul Macky Sall ak presse corrompue ak presse marionnette am chercheur de prime ñëw bëgg liquider ay doomi Sénégal lu toll fukk ak benn ñu giñ leen dañu bëggoon taal dëkk bi may wax ne loolu yàggut a xew du bees ci Macky Sall dossier Imam Ndao jaaroon na fi ak journaliste l'Observateur am ak groupe GFM taxaw di diaboliser benn imam ne ab terroriste la tëj nañ ko ñetti at justice Sénégal moo jekki-jekki ne niñ ko topp def ci dara kon encore une fois ñun loolu dal nañu ñu jàpp nañu terroriste tëj ñu 15 jours rëbës ñu bàyyi ñu ne ñu def leen dara kon tey jii ñu naan force spéciale démb Macky Sall jàpp na ku ñaan Amina Dia soxna Ami Dia nekk Pastef wax naan ñun daal Guédiawaye tey jàpp nañ ko nee nañ da doon jox gars yi xaalis da doon financé gars yi pour ñu taal dëkk bi te dara amu ci amul benn preuve bu formel bu wér ne kii ñooñu li ñeen jiiñ ñoo ko def ba tax na François Macky bi xam ne ni moo gaañ di démb ci guddi bi kay Macky Sall di jàpp ak police am dara dalu ko mais dañ ko yóbbu central sûreté urbaine torture ko massacre ko dóor ko gaañ ko ba mu jëlee te feebar ba tey jii démb mu gaañ kon Macky Sall moo ko rey ak police am ñu ne noonu da doyul Pape Amadou Seck mi nekk pavillon chambre 3 nekk Rebeuss nekk pavillon spécial dañoo xëy ñu ne ñu Pape Amadou Seck dafa feebar ñu ngi leen defee rek le 29 le premier juillet ci lañ ko yóbbu pavillon spécial ñun samedi keroog dañoo dégg ñu ne mi ngi Rebeuss mi ngi infirmerie ay 18h ñu ne ñu yóbbu nañ ko pavillon spécial ba set di dimanche tabaski ñu ne ñu Pape Amadou Seck dafa décédé maanaam dafa dee ñu ne deewul ñuy gëstu dee naag deewul ñu xëy leen ni ñu ne ñu rëcc na ñu ne nag Pape Amadou Seck feer bi ko dal ay mbokkam depuis 9 jours xamuñ ci lim nekk soxnaam kenn mënu ko woo jot ko téléphone kon nee naa leen police Macky Sall ak Macky Sall fu Pape Amadou Seck dugg moo ko fa dugal ñu ngi koy laaj nag Pape Amadou Seck fan la nekk da ko génne jox ay mbokkam fekkee dafa faat te ñoom ñu rey ko comme ni ñu rey François Macky bi nañ ñu ko wax su fekkee aussi dañ ko sàkkal pexe nañ ñu ko wax léegi nag damay éveillé di lancer nag di wax opinion nationale et internationale l'heure est grave Macky Sall li mu bëgg mooy dafa bëgg terroriser nit ñi Macky Sall li mu bëgg mooy dafa bëgg diaboliser nit ñi pour lan pour xooqatal nit ñi tiital nit ñi ndax mi ngi prépare troisième mandat kon nag pour freiner Macky Sall mooy majorité Assemblée nationale bii nañ ko xañ pour freiner Macky Sall nañ ko wan ne ko moomoo ñu pour freiner Macky Sall nañ ko wan ne ko réew mi doonnoo ko ci kenn Senghor moo fi nekkoon Abdou Diouf ñëw fi Abdoulaye ñëw fi incha allah bi day dem
par A ou B day dem te lu mu ñu ko jaral dañu ko lu mu ko jaral moom dañu ko jaral jar nañ suñu bakkan su fekkee 3e mandat la bëgg ñu suñu bakkan lañ koy jox ba pare loolu lu leer la te incha allah bi Mbàkke moom nooy na nepp département Mbàkke dafa am aw xeer te ànd ak Macky Sall crime weesu loolu ñu ngi jaajëfal ñëpp di nuyu ñëpp dem ba léegi jour tas ba léegi mobilisation bi amagul yéen lu tax waa Touba ngeen jóg pardon depuis jërëjëf Diop maa ngi leen nuyu bu baax di nuyu mbokki Touba di nuyu waa Ndindi di nuyu patriote yëpp lii nag dëgg suñu bopp la ndax intercoalition lañu wax wala Sénégal wax lay wax waaye Yewwi Askan Wi président Ousmane Sonko ñu ngi xam Ousmane Sonko parce que ñu investir Yewwi Askan Wi moo ñu investir àndandoo ak patriote yi ñu dugg ci dëkk yi waxtaan ak nit ñi ñi bëgg suñu président Ousmane Sonko Abdoulaye Wade ànd ak Wallu kon ku bëgg a voter le président Ousmane Sonko fii ci département Mbacké liste Abdoulaye Wade baa ngi nii moom ngay voter ndax intercoalition lañu wax ñoom ñaar ñoo ko ànd kon ñu waa Pastef ci ndigal Ousmane Sonko voter Abdoulaye Wade liste bi mooy tax ñu jox majorité le leader ki nga xam ne moo réforme politique sénégalaise jàmbaari réew mi muy le président Ousmane Sonko mi nga xam ne politiquement moom la ñu gëm mooy defaraat ci koy mais soxna Fatma looy wax ñeneen ñi xam ne ñoo nekk ci coalition Wallu Yewwi c'est-à-dire mbir mi porte à porte information la affaire meeting jërëtu ko ma ne communication lañ wax exact nañ communiquer sensibiliser ndax dañoo gisoon bulletin Yewwi Askan Wi yéen xam ngeen ko moo weex am rouge ak vert ak picc mi tey nag fii ci département bi liste boobu leen dafa ñëwee kenn du ko voté ndax liste département bi député yi nga xam ne ñooy Yewwi Askan Wi fii ci département bi ñu ngi leen di falee ci liste bii di liste Wallu Sénégal ndax intercoalition la ñu def te fii ci Mbacké bannière bi Wallu Sénégal moo ko moom loolu moo tax mooy Abdoulaye Wade mooy PDS kon ku bëgg président Ousmane Sonko ay député nga falal ko ko moom majorité ci département Mbacké commune yi commune moo ëmb yëpp na nga voté liste bii di liste Wallu Sénégal maître Abdoulaye Wade jërëjëf kon nag ni ngeen ko bëgg a jàppoo ba campagne bi communication rek très bien Thank you.